façade bu baax a baax rek li ci des ñu fas yéene mottali waat ci ñi nga xam ne ñu la gën a rafetee yàlla ci yàlla dimbali ba mottali ko ci jàmm ñun ñëpp ñu bokk fekk kenn bañ a manqué ñuy sant bu baax a baax seen jëw si la ci kàddu bi di fàttali ne Ndiaw Baye Fall mi ngi fàttaliwaat ndogu yi nga xam ne moo jëm ci Moukhaddamatoul Khidma ci jumaa ji mi ngi ko doon laajte képp koo xamante ne mën na cee def aw ñaqam mu def ko ci ndax Touba la jëm ci ndogu bi kon nag ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax a baax a baax sëñ Pape Ndiakhate mi leen doon nuyu ñëwoon na sax waaye dafa demaat ba xaalis bi ñu dajale woon di jëmoon ci Touba ca kanam 10 300 yi fi jotoon a nu mu tuddati dajale fii la jëkkoon léegi ñu ko doon envoyé waa Touba ca kanam ba envoyé nañ ko xam naa buñ tontoo bu bind lettre bi rek après dinañ ko delloo si incha allah ci sant ñëpp nag te xam ne it yemul foofu rek kon Touba ca kanam moom képp koo xamante ne biir at mi sa xel dem na ci moom nga mën cee def dara it wala koo xamante ne jotagu ci woon a joxe 200 cronies te man ko ci biir benn million moom mu def ko donc nii tey dalal tam sunu mbokk mi di Memba jiite la wax day nuyu bu baax a baax te la siyaare bu baax la ñaanal jàmm di ñaan li nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu dajale fii muy bokk jullit yoo xam ne dañoo dajaloo ngir yàlla ak julli Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu sëriñ te jotaay beeg jàng neeg xéewal yeeg lépp di delluwaat ci moom ndax lenn lu nekk ginnaaw yàlla moom lañ koy sant xëy na bu deful woon lim def ci nun bu ndikkee fii mën naa am duñ ko tal bootut tey ci samedi bi bootut ñu ngi mel ne yeneen communauté yi kenn ku nekk bootut yaa ngi dugg roq di seet loolu jënd waaye alhamdulilah bi nga xamante ne def na ci ñun loo xam ne fu ñu mën a demee di fàttaliku ne am nañ fu ñu jóge am nañ lu ñu andi ci àddina te am na yoon wuñ tege te ñu ko yéene wàcc dëgg la te moom mooy ki nga xamante ne waxtu boobu mooy wommat suñu xol di wommat suñu xel loolu nag bu dul woon dara liggéey boobu donc yaakaar naa doyoon na ci lislaam ay nit yoo xam ne dañoo référé wu ci yow kuñ mën a dem ci àddina seen xel di dem ci yow ñuy góorgóorlu ci di liggéey di gore di sàmm seen ngor di sàmm seen njàmbaar di sàmm seen diini di daje di ànd ngir yàlla di dimbalante dëgg la di ñaanal seen bopp di ñaanal jullit ñi loolu bu dul woon dara Sëñ Tuubaa bu réussir loolu dama doyoon waaw kon ñoo ngi koy sant bu baax te ñaan yàlla fayal na ko di fàttali rek ne njëkk koor gi ñu ngi woon ci téere Sëñ Tuubaa barkeel bi doon tasawuf saxaar ñu ci doon waxtaan te niñ ko waxee woon ci tàmbali ba mu séddale ko woon ci ñetti xaaj te mooy gëm yàlla ak topp ndigalul yàlla ak ndigalul yàlla yooyu li ngay ciy def lépp nga di ko def te yàlla rek tax ñett yooyu dong la ñu nekkoon nag ci partie bu njëkk bi doon waxtaane mbirum gëm yàlla ci boppam nga xam ne nit ki balaa mën a jaamu yàlla mu jëriñ ko daa gëm ba noppi bu gëmee ba noppi nag li muy jëf mu doog koo teg ci kaw ngëm googu su ko defee nag buy jëf bu noppee mu bañ koo jëf ngir ne nit a koy gis wala daf cee bëgg ñu ne ko waaw góor wala ñu ne kii daa mën a jaamu yàlla waaye mu di ko def te yàlla rek tax partie boobu nga xam ne nag ci nit la aju bakkan bànneexam ak bakkanam ak àddina ak seytaane mën koo dévier muy yar boppam ab sëriñam di ko yar ci loolu moo tax sëriñ si dikk ba luñ def lu nekk yàlla rek tax ñu def ko ba tax mu am njëriñ ndax bu yàlla taxul rek moom du am njëriñ dañuy wax ne jëf ci lislaam ngir ñu ne ñu nangu ko ñaar rek la laaj mooy ñu def ko jëf bi na tege ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko ñaareel mooy nañ ko def na ko def te yàlla tax